bu leen fàtte abonné chaîne bii di Gueye Solution ngeen activé cloche notification yi pour vidéo bu di dugg ngeen njëkk see jot. Salam les gars, j'espère que vous allez bien. C'est Gueye Solution. bu leen balaa ngeen a seetaan vidéo bu leen fàtte abonné chaîne bës cloche notification yi vidéo bu dugg ngeen njëkk see jot. waaw bu leen fàtte vidéo bu passé li ma defoon mi nga xamante ne ni moo nekk da nga defoon vidéo mooy na ngay amee marquage bi nga xamante ni marquage bu efficace la. defoon naa vidéo nag yaakaar naa ni vidéo neex na leen waaw comme neexul yëpp commentaire nga wax mais pas de commentaire irresponsable genre demee noonu waaw. léegi tey nag li ma indi woon mooy maanaam am na ñoo xamante ne dañuy connecté wu da ngay dugg sa PS bëgg a connecté wu sa compte fekk da ngay connecté nag affaire di bañ te sa mot de passe normal ak sa email normal loolu daa benn erreur parfois day am erreur bu si nekk parfois dañ lay jaay compte bi nekk langue anglais wala yu demee noonu léegi sa lii bi day changé quoi waaw nga war a changé langue bi te ni ngay changé langue bi système boobu noonu moom la gars yu bëri xamut waaw. balaa ñoo dem si tuto bi da ngeen abonné wu chaîne bi bës ko notification te ngeen partage vidéo yi te abonné wu te ngeen aimé te partage vidéo yi ndax loolu moo si ëpp solo waaw pour ñeneen ñi mun kaa gis si jëriñ di leen fàttali leen tamit ngeen dem abonné wu si sama beneen chaîne bii di info foot ça 100 nangam abonné la am te fii am na 1000 abonné am na 4700 je pense abonné te foofu 100 abonné moo fa am te loolu noonu yaakaar naa kon ñëpp am na ñuy déglu vidéo yi te defuñ li ma wax waaw bëgg naa tamit ngeen dem abonné woon ay li may ñaan la rek waaw li may souhaité la fii yéen ngeen dem abonné wu chaîne boobu noonu te ngeen duggaal sama Instagram bu leen fàtte abonné waal sama Instagram Gueye Solution la lien bi naa ko def si description bi toujours lien bi daa ko def description bi description moom boo leen fa xoolee da ngeen gis façon lien yu bëri naa fa def sama lien groupe WhatsApp bi nga xamante ni day tam ay tournoi ak lien groupe WhatsApp boo xam day jaay compte jaay pièce moo fay daw ak ay custom formation ñoo fay daw waaw. am na groupe yooyu am na canal Telegram mi ngi fa am na tamit li nga xamante ni mooy Instagram am na code promo wane si bet mi ngi fa lu bëree mi ngi fa si nga xam mooy description bi ñu xamul lu ñu fay duggee nag description da ngay bës titre vidéo bi rek titre vidéo bi mooy liñ bind si vidéo bi noonu da ngay bës noonu rek soo ko bësee dina la wàcceel affaire yi wala wàcceel affaire yi nga bu nekkee affaire daa gudd te indil la lépp da ngay indil fa plus nga bës plus bi boo bësee plus muy wàcceel la lépp nga bu xool lien yi fa nekk yëpp ak lépp lu ñu fa bind pour nga mën a xool si ban nga war a kii wala nga demandoo si yëpp rek waaw. te abonné si Telegram Instagram te Instagram def naa vidéo te rek dugal naa benn photo xam naa am na ñu ko gis ñu abonné yu gis nañu info foot nag gën naa faa dugal gën naa faa dugal vidéo info foot masagul nag une semaine yooyu noonu mais gën naa faa dugal vidéo noonu fii di info foot waaw. léegi nag dañuy procéder si li nga xamante ni moom moo ñu tax tuto bi nga xamante ni moo ñëw fi tey muy maanaam nan ngay def ba ngay connecté sa compte muy bañ nga bëgg réparer loolu pour nga xam ne soo demee connecté wu rek dina ñëw day ñëw waaw. te sa email day baax sa mot de passe day baax mais erreur lay doon bi nga xamante ni doo sax comprendre lu tax muy kii te damaa wëy ñëw rek pour woon leen démb rek dal na ma moo tax ma bëgg a partager loolu ñëpp ndax ñëpp xamuñ ko waaw. ñëpp xamuñ loolu noonu boo duggee migration de données pour migrer compte bi nga xam ne moom nga bëgg a dugal fii ngay taxaw fii ngay yem bul bës fii au lieu que ngay dugg fii nii xam nga bu la duggee fii dañ lay indil pour nga bind avant ngaa dugg fii nag bu nekkee da ngaa dugg fii ba pare bind mu bañ léegi si ngay defee retour nga ñëw fii boo arrière ba fii ngay bës 3 traits yi si kaw nii nga bës nga ñëw fii boo bësee nag fii ngay xool Sénégal nga nekk Sénégal da ngay def fii Sénégal langue bi fii nga def ko French mooy français loolu kase moo nekk li ngay correction bi loolu kase mooy correction pour ngay mën a connecté wu sa compte. lii ku ko def sa compte booy connecté wu def mot de passe ak lii mu baax normal mu bañ booy defee lii par force day ñëw incha allah da nga yaakaar sa mot de passe mu baaxul fekk ne baax na tax mais erreur bii la am yenn saa da ngay ñëw fekk fii anglais yenn saa da ngay ñëw fekk anglais fii lu si ëpp anglais nga fi fekk nga def ko français nga dem connecté wu sa compte mu ñëw te du am benn jafe-jafe mu ñëw carrément waaw normalement waaw loolu lu koy waral nag mooy maanaam jënd compte yoo xamante ni du jóge Sénégal daal maanaam nga jënd compte boo xam ne comme si nga jënd benn compte indien si indo yi compte indo léegi boo jëndee compte indo ñeent nga ñëw mu bañ waaw genre yu bëri yooyu ñoo koy def
waaw moo tax da ngay ñëw fii nga def affaire bi Sénégal France Sénégal français bu nekkee France nga nekk tamit nga def France français waaw loolu la bu nekkee Angleterre nga nekk Angleterre ngay def fii anglais waaw li nga xamante ni mooy seen langue rek loolu ngay def ñun français mooy suñu langue lii xam nga principal la nga xawma bu fa demee noonu waaw mooy suñu langue waaw comme lu ma leen waxoon rek moo am na ñi ma gis ñu commentaire si bëriwut mooy comme vidéo yi ma leen waxoon 2 vidéos maanaam vidéo en français vidéo en wolof waaw bëgg naa tamit loolu ngeen def si commentaire wala ma def genre de sondage pour won leen pour genre de sondage genre de vote daal ñu voté vidéo en français ak vidéo wolof ma boole ñaar yëpp def wala ma jël benn vidéo wolof kese def wala ma jël français kese def waaw 3 choix yooyu moo fi nekk mu boole ñaar yëpp wala ma def benn si ñaar yi yéen xool benn boo ma si def ndaxte boo xoolee am na ñoo xamante ne ñu bëri dégguñ français fii bëri na trop ñoo xam ne ñu bëri sax dañu may jël WhatsApp te duñ dégg sa français su ma bindee ñun moom li nga bind xam nga ak genre yu demee noonu waaw dina wax temps yi nag ñi am na ñu may message du ma leen tontu genre yu demee noonu temps yi damaa gëj a connecté wu si WhatsApp damaa gëj a connecté wu trop moo tax sama numéro 676 687 78 14 maa gëj a connecté wu moo tax waaw moo tax tontu moom message yooyu noonu yëpp bu leen fàtte tamit dem abonné si seen info foot ngeen dem abonné si chaîne boobu noonu pour info yi nga xamante ni mooy daw si monde sportif football fii information yi fay daw yëpp dañ ko fay diffuser ñëpp di ko gis képp ku abonné si chaîne bi di ko gis ak ku abonné wu yëpp di ko gis mais képp ko gis yaakaar ñaan naa ko dem ko abonné si chaîne boobu noonu pour soutenir ma doole tuuti parce que chaîne bi lay doog a commencé waaw lien bi naa ko def si description bi lien bi premier lien bi ngeen di gis si description moom lay doon ma ñaanaat leen ngeen dem abonné chaîne boobu tey dem abonné wu sama Instagram nag ngeen dem abonné wu fa tamit parce que foofu tamit am na 196 je pense abonné 180 nangam abonné te foofu bëgg naa tamit mu weesu loolu yëpp di dem ba tolloo YouTube bi tamit ñeen ñu abonné wul ngeen abonné wu parce que avantage am na avantage yi nga xamante ni ñu abonné wul duñ ko am ñu abonné ñoo am avantage yooyu ndax daa am vidéo yoo xam privé la doon daanaka ñu abonné ka see koy gis membre yi abonné ka see koy gis kon ku abonné wul doo ko gis te loolu mun naa am solo ba nga xamante ni yow doo xamoo ko woon sax mais abonné woo moo tax maanaam doo am accès pour gis vidéo boobu kon nag may ñaanal ngeen def abonné waat yéen ñëpp si chaîne bi waaw xam naa tey vidéo foofu la yem ak yéen bu leen fàtte abonné chaîne parce que notification vidéo bu ñu gën a sa jot jaa ngeen jëf fa beneen incha allah